Balla Gaye ci lu Siteu ne du problème am de Balla Gaye la mooy problème ana Siteu ci biir kanamam c'est que loolu différence bi c'est que da ngay gis ne ñoom ñaar bokkuñu mental maanaam Balla Gaye ni muy xalaatee ak Siteu du benn. jàmbaar man dama yaakaar na sax même ci shooting yi am na lu gars yi nëbbu waa Sénégal nëbbu ko waa Kër Siteu. ah mais c'est vraiment parce que loolu lay nduru. parce que man gis naa Balla Gaye di contact ak Sa Thiès état de forme bi Balla Gaye yor sax néew moo ne ci shooting en fait. waaw bi moo gën a redressé wu. man pour man shooting yi dañ koo def ñoom avant ñuy dem. même moi. man dama yaakaar Balla Gaye avant muy dem Paris la def shooting. shooting yi nduru na lu yaatu. bëri na coach ñu d'accord ci ay amateur ne shooting yi Balla Gaye def du shooting bu bees bi mu jógee INSEP. waaw am na ñu wax loolu rek ñooñu dañ ko wax loolu. am na ñu man personnellement laa lay wax man biñ ma wanee vidéo Balla Gaye ci semaine shooting bi ak vidéo bi mu génnee xam naa ne mënoo fee tracer leneen ci sa yaram parce que xam naa loolu. kon loolu day confirmer rek man ma ne pour man. mais coach. Balla Gaye bi nga gis ci muy contact. mu nduru Balla Gaye boo xam ne dañ ko gisoon 2009. mu mel ne dafa jeex mu mel ne dafa nekkaat beneen Balla Gaye coach nan nga gisee Balla Gaye coach. Balla Gaye bu pare Balla Gaye bu déterminé wu Balla Gaye bu am doole dama la koy waxaat Balla Gaye bu am doole am nag maas. donc Balla Gaye boobu face à Siteu mais tamit bu leen fàtte ne Siteu dafa am doole tamit Siteu liggéey na de. ba maanaam combat wu Balla Gaye Siteu du combat wu doole combat wu décision la. Balla Gaye lan lay indi comme décision Siteu lan lay indi comme décision. ndax ñoom ñaar seeni décision mooy maa war a daan diw. bu doon ne ñoom ñaar ñëpp ñoo bokki bëgg-bëgg làmb joojee du yàgg du durer làmb ju gaaw lay doon. combat bu gaaw lay doon. mais nag ginnaaw Siteu daa am coacham ñëw ci laay fi am lu mu wax làmb jooju dañ leen koy bàyyee. mais coach. waaw ñu gis Siteu bu ñëwoon Sénégal nekk préparation ñu jékki-jékki gisaat ko mu coupé préparation bi après face à face bi dem États-Unis ñëwaat après 2 jours. loolu mën na def dara man génn naa ci préparation wu Siteu man bi coach waxee laa ci génn carrément maanaam bi ñuy wër ne man maa ne ci Siteu kii ne ci Siteu ci laa génn làmb jaa ngi ñëw de léegi coach bi na fexe rek ba Siteu daan tarkindaay bu Siteu daanut làmb ji seen coach bi xoolaat leen ko leer laa leen wax ndax nag man xam nga man lan moo ma neex ci man su may coaché du ma joxe secret su may coaché du ma jël kawasu mbër yóbbu fenn su may coaché du ma naan diw ak diw man ak moom ñooy toog di lekk di nangam maanaam lu mbër mi def nga génn ñëw wax ko pour wane ne yow yaa nekk ci wetam. kañ nga mës a gis coach buy fier nekk ci wetu mbër à la place bu mbër mi war a fier nekk ci sa côté yow coach ma dama le coach yi dañoo bokkut bokkuñu de du benn man coach laa boo xam ne nii mbër mi mooy fier nekk ci sama wet pas man maay fier nekk ci côté mbër mi aw ma ci fier léegi nag nee naa leen Max Siteu ñii la yàlla ak yàlla ñii na leen ko jox maa leen di seetaan xam nga seetaan a dàq ci ndaje laamu jaa ngi ñëw am na solo mais coach maanaam nu ma la ko mën a waxee sax gis nga. te yenn kawas yi génnee ci néeg yi di dem ci yeneen këru mbëri du yoon. moo tax man la coach yi. coach doo dugg ci ay détails yu mbër. coach ci entraînement bi nga war a focus
ay mbër mi néeg bii lay fanaan ñooy fanaan na ndoo waa léegi man daal li may wax dafa leer man li ma man am du ma waxantu la ku ma xam-xam ne du ma wax sañ wax la coach ragal naa bala ñu dugg ci combat bi yow ragal naa di nga nekkaat ci combat à 100%. non man côté Siteu pare naa ci man bi coach sama aabee waxee laa ci pare man Siteu fayu ma fit Siteu moom ma juruma jënduma du ma ñooñ de man du ma góor buy maral góor nii di daw de déedéet xanaa du ma ko Bakary ngay waxal fii Bakary ngay am man j'existais avant Siteu yaa ngi góob ra loolu leer na. leer na mais coach. c'est pas la même chose de. mais instant yii nii coach combat bi nga xam ne desatul sax 15 jours mën naa ne la ñu naan dina am wala doo am est-ce que loolu du jouer ci psychologie gu ñaari mbër yi aussi. joué wuñ ci dara ñoom dañu leen a fay non. dañ ñu sa entraîné xam ne dañuy bëri dañ leen a fay bu fi kenn ñëw nag bu fi kenn ñëw di wax lu ko neex. mais coach. lu tax concernant yi ba léegi ñoom génnuñ wax mooy écriture bi nga xam ne ñoom ñoo tëgg làmb ji bi coow la amee ba léegi yaakaar naa kenn dégg nañu communiqué. mais buñ professionnel yi waruñoo génn parce que ñoom ñoo tëgg annulé wuñ kay. gars yi nañ gëm ne làmb day am bu professionnel yi ñoom génnuñu annulé ba tey kenn waxul ne làmb ji annulé nañ ko de am décret bu ko wan. déedéet. kon làmb am na. te mën nañ jàpp ne combat bi day am. amul jàpp combat day am. jusqu'à présent d'ici que amul décret bu wane ne combat du am rek combat day am. Umar loolu leer na. waaw naar. loolu leer na. dawar sama café gi yàlla taan naa. Umar naar nga bëgg sa gars yi lay topp fii aussi nga bëgg waat leen bu baax. ndeysaan waaw Umar gars yi moom dama leen di bëgg waat rek di leen